بسم الإله اكفني الأكدار يا الله صف البقاء به لي فيك يا الله بسم الإله اكفني الأكدار يا الله صف البقاء به لي فيك يا الله Mbacke Sëriñ Abdou Lahad nee na mi ngi lay nuyu bu baax. nee ko daaw ba ñëwee mu jox ñu ndigal. daaw nee na bi nga ñëwee nga jox leen ndigal. dañu doon def ay jàngat. dañ doon def ay jàngat. yu bëree bëri. ba am lu ñu tënk. ci niñ war a war maale màggal Touba. ci liñ war a war maale màggalu Touba. danañ ko jëmmal ci màggal gi. ba am lu ñu tënk. ba nun mën a fexe ba ndawi dëkk bi am xëy. bokk na ca. ñu fexe. ba dem beeg dikk bi yomb ci waxtu màggal gi. ci waxtu màggal gi. am na itam ay téere yoo xam ne. sa njabootu bopp ñoo ko bind. te bokk ci mbooloo mi. muy docteur. muy docteur Khadim Bousso. ak docteur Sohaibou Kébé. yooyu yëpp nag. moom lañ boole woon. di say taalibe. di ñu am pas-pas. di am taxawaay. ak xam-xam yu kawe. ngir jébbal la loolu. loolu rek mooy tànk yi Mbàkke. di la masawu nag. ndax yëg nañ coono yi. te buñ sañoon. du ñu bokk ci ñi lay sonal. moo tax lii diis na ci ñun lool. moo tax Mbàkke wax ji mënut a bëri. Cheikh Abdou bu sëñ Mourtada. Cheikh Abdou bu Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi ngi nii. ñi ci des ñëpp say doom rek lañu nag. ñi ci des ñëpp it say doom rek lañu. ak say taalibe. waaye moom dañ ko mënut a ñàkk bañ a tudd. ndax dafa nekk suñ biir. doon sunu Sëriñ Tuuba. wuutu la ci ñun. jërëjëf Mbacke. mu ne gis nañ taxawaay bu baax a baax. mu ne yëg nañ ko itam. mu ne dolli na suñu yaakaar it. mu ne dalal na suñu xel. mu ne ñoo ngi ci am ak cant gu rëy rëy. di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. mu ne lii rek moo ci am solo. pasteefu sëriñ bi ak yitte ji ak taxawaay bi. loolu na gis nañ ko ci sëñ Cheikh Abdou mii ànd ak yéen. mu ne loolu rek mooy li ci am solo. mu ne dañuy ñaan rek suñ borom sàmm leen te bàyyi leen fi lu yàgg may leen kattan ba ngeen gën a mën a àggale seen yéene ci seen sémb bi muy xalaat yu rafet. mu ne taxawaay bu mat sëkk. mu ne loolu yëg nañ ko te gis nañ ko. mu ne am nañ ci yaakaar it bu baax. jërëjëf Mbàkke mu ne suñu xol sedd na bu baax. mu ne ñi ngi ko àndal ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. mu ne lépp itam ñu fas yéene ko gën a ànd ak yéen. mu ne ñoo ngi taxaw seen wet rek fas yéene ko ànd ak yéen rek bisimilah. yaa man lawul amru yaa man laa sharika lahu wasi' wa malik wa atliq fiika ya Allah